أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol jëwriñ Alaaji Moor mu jottali ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci waxtaanu koor bi nga xam ne moom lañ leen di amal ci diirub koor gi fii ci daayira Nuuru Daarayni ci njiitul jëwriñ Alaaji Moor su ko defee kon ñu ñëw ci génn ci kanam bismillahi rahmaani rahim kon mbokk yi ñu ñëw nag ci aji lixtikaaf ji bu xasiya ba sóobu ci lixtikaaf bi ana lan lañ sopp ci moom mu def ko xam ngeen ni jaam bi bu xasiya bay lixtikaaf dafa war a xam ni li muy def day wéetal borom bi subhaanahu wa taala yàlla mi nga xam ne moo ko bind moom lay wéetal waaye dafa dog mboolem relation yi nga xamee ne amoon na ko ak moroomi jaamam yëpp daal di jëm nag ci boroomam maanaam li ko boole woon ak nit ñi yëpp dog na ko waaye benn jubluwaay rek la am mooy borom bi subhaanahu wa taala loolu nag lañ bëgg nag jaam bi bu ko defee nag bu jubloo borom bi xool li neex borom bi subhaanahu wa taala mu di ko def mooy xeeti jaamu yàlla yi nga xamee ni borom bi farataal na ko ci moom yeneen yi ci des di ay nawaafil yooyu yëpp waru cee manqué dara kon dees na sopp ci moom mu bari lool lu muy julli ginnaaw bu matalee julli farata ya ba noppi mu baril julli naafile yi mu bari lu muy julli ndax xam ngeen ni xaaju guddi jot nga jóg di naafila loolu borom bi wax na ni loolu maqaama bu rëy la ci jaam bi digganteem ak boromam wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaamam mahmuda kon bëgg nañ ci moom mu baril lu muy julli te borom bi day waxaat ci alxuraan naan tatajaafa junubuhum anil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamahan bimmaa razaqnaahum yunfiquun ñi nga xamee ni kat bu guddi jotee seen tëdduwaaye dañ koy sori waaye dañuy ñaan seen borom ngir ragal ak xemmeñ bu ne xawfan wa tamahan mooy ragal sa borom mooy ragal am mbugalam tamahan mooy xemmeñ ab yoolam maanaam kon bàyyi nga ay tereem ngir ragal ko waaye yaa ngi def ay ndigalam ngir xemmeñ ab yoolam maanaam ak fayam jaam bi bu nekkee fi muy lixtikaafe mu bari lu muy julli waaye mu bari lu sikkar maanaam muy tudd borom bi lu baree bari di ko wettali ko ndax sikkar muy tudd yàlla loolu dafa am lu muy def ci jaam bi muy lan day indi ci moom dalu xel maanaam dalu xol allah bi sikrillah tatmainal xulub kon ci tudd yàlla rek ci nga mën a amee xol bu dal bari waa na nit koo xam ne xolam mi ngi firfiri waaye li koy def ak tiit mooy dafa bëri wut lu muy wéttali ko borom bi subhanahu wa taala mooy fu mu toll di ko tudd kon tudd yàlla dafa am lu muy def ci jaam bi te mooy day indi ci moom xol bu dal allah bi sikrillah tatmainal xulub waaye mu bari lu muy ñaan borom bi subhanahu wa taala ndax nit ki bu demee ba tàllal ay loxoom borom bi subhanahu wa taala moom xam na ni moom kon moom du dara yàlla rek moo fi ne ndax borom bi dafa wax ni sama jaam bi saa yu ma ñaanee rek ma wuy si ko wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i waxaa ni ud'uuni astajib lakum kon nay bari lu muy ñaan ci biir fi nga xamee ne fi lay lixtikaaf ginnaaw li ko boole woon ak nit ñi maanaam lépp dagg na ko ci borom jëm ci boromam di def ay julli di def ay sikkar na ci boole nag di bari lum koy ñaan di ko ñaan lépp loo xam ne nii rek aajo woon na ko mu di ko ñaan waaye mu bari lit lu muy jàng alquran mu bari lu muy jàng alquran maanaam téere borom bi subhanahu wa taala mu bari lum koy jàng ndax xam ngeen ni alquran mooy téere bi nga xamee ni waxuma la jàng ko waaye xool ko rek ab yool la kon nit ki bu dee lixtikaaf bëgg nañ ci moom it mu bari lu muy jàng alquran waaye mu bari lu muy tuub nag mooy sa bàkkaar yi nga defoon
nga réccu yëpp ñaan yàlla jéggal la ko ba noppi nga bañ caa delluwaat nga ne bàkkaar bii ma defoon kat feek maa ngi ànd ak sama teeg xel du ma ca delluwaat comme ni ñuy misaale tuub ne mi ngi mel ne mooy nit ki joggi aw xel feek mi ngi koy tay rek du ca tegaat tànkam kon mu tuub ndax it borom bi subhaanahu wa taala bëgg na jaam yi nga xamee ne moom ñooy tuub beneen bi ci des mu bari lu muy def ay istixfaar maanaam di jéggulu di ko def lu baree bari ndax jéggulu borom bi subhaanahu wa taala loolu day dolli nit ki alal loolu da koy dolli alal waaye da koy dolli ay xéewal ndax borom bi subhaanahu wa taala day wax ci alquran naa wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin kon da ngay gis ne nekkate nit ki dara ñàkk alal waaye buy bari lu muy jéggulu borom subhaanahu wa taala yàlla dana ko jox wala dana ñàkk am tuut tànk delluwaat ci borom bi bari lu mu koy jéggulu mu am ko waaye taw dana ñàkk taw bekkoor am nit ñëpp delluwaat ci borom ba tuub di ko jéggulu sunu borom subhaanahu wa taala naatalaat loolu kon na bari lu muy tuub waaye di bari lu muy def istixfaar booleem xeetu jaamu yàlla yi nga xam ni dagan na ci moom mu def ko rek yëpp lum jàpp ne rek lii dana ko jegeel borom bi subhaanahu wa taala moo xam istixfaar googu ñu waxoon la wala sikkar yooyu la wala tasbihaat yi yëpp yoo xam ne nii jàpp na ne lii lu dagan la te dana ko jegeel borom bi rek loola moom mu daal di koy fas yéene def kon daal nit ki bu ci duggee nag ci di listikaaf waxuñu nag muy bari lu muy jàng xam-xam wala mu nekk fay bind ak yooyu déedéet yii ñu wax daal moom lañ bëgg mu def ko ginnaaw bu dogee digganteem ak nit ñi ba jublu boroomam na bari lu muy julli bari lu muy ñaan bari lu muy tuub bari lu muy def istixfaar ak xeeti jaamu yàlla bépp boo xam ni xam na ko te defe ne bii dana ko mën a jegeel borom bi subhaanahu wa taala muy def loolu kon kuy listikaaf lii lañ bëgg ci moom mu di ko def yi nga xamee ni nag dana dagan ci moom kii listikaaf ba xës ba nekk ci jàkka ji dana dagan ci moom muy génn boo xam ne nii munta ñàkk ni ki génn wuti lum lekk wala génn wuti lum naan bu fekkee loola maanaam amut kenn ko koy teewal rut moom bu génn wuti ko du ko am bu amee nag koo xam ne nii waxtu lekk wala waxtu naan bu jotee dana ko mën a teewal kon boobaa jërut muy génn wala muy génn ngir di faj aajoom maanaam bu bëggee tuur ndox wala mu bëgg a dem wanag mu génn defi ko loola wala mu bëgg a génn jàpp ji bu fekkee njàppam dafa toj wala mu bëgg a génn sangu ji sangum janaba yooyu yëpp dagan na ci moom mu daal di koy def kon kii lixtikaaf bu mu ni damay lixtikaaf rek ba tax du génn mukk di wuti lu muy lekk wala li doomu aadama di aajowoo mu bañ a génn di ko wuti kon ànd ak loolu lépp lu mu dagg nit ñi jublu ci borom it teewut ay aajoy boppam it bu ko soxlaa loola war naa génn wuti ko loolu dagan na waaye dana dagan ci moom it muy waxtaan ak nit ñi ci li nga xamee ne dana leen jariñ ak di leen laaj ci seeni mbir rawatina bu nekkee kilifa mu war a toog fukki fan yu mujj yëpp du lijjanti mbir yi waaye bu gisee ñu mën a waxtaanal ci lu leen di jariñ nga xam ne moo xam da koy wax nit mu jottali leen ko wala di laaj nit ñi seeni mbir ci lañ nekk rawatina mu yor ay soxna yor ay doom diiru fukki fan yéen wërta tëju rek bàyyi leen waaye war nay xam ci luñ nekk amaa nag di waxtaan ak ñoom ci lu amul njariñ wala ci yoo xam ne ni mën naa ñàkk yooyu moom bëgguñu ko yooyu moom nga xam ne day dàqanteeg jëmmi lixtikaaf bi loolu moom des koy tere kon li muy waxtaan ak ñoom na fekk mu nekk njariñ ndaxte nit ki bu lixtikaafu dong dañuy bëgg li muy wax mu am njariñ rawatina nag bu nekkee ci biir lixtikaaf boobu ak lépp loo xam ne nii sariya yoonal na ko ci moom rek loola mën na koo daal def dana daga nit ci moom it mu génn di siyaare ji ay ñoñam mooy ay waa këram ak i jegeñaaleem mu génn dem di leen siyaare ji ak di waxtaan ak ñoom ci ab diir nag bu gàtt ci loo xam ne nii day jëm ci famille bi wala muy jëm ci li leen di jariñ kon mën nay génn di dem di seeti lenn ci ay ñoñam moo xam ay soxnaam lañ wala ay doom
génn dem waxtaan ak ñoom ci diir bu gàtt daal deltuwaat loolu dagan na dana dagan it mu génn ngir ci ki ko seet si woon di ko wax ci mbiri soxlay kër ga wala soxla njaboot gi bu dee génn it mu gunge ko looloo dagan na ndax jële nañ ci Safiya radiyallahu anha mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na lixtikaaf nee na moom mu dikk ko guddi mu waxtaan ak moom nee na ba mu jógee wëlbatiku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ànd ak moom daal di koy gunge ba mu àgg këram ko it loolu dagan na xañ na jigéen mën nañ cee dégg ne jigéen la te guddi la ko seet si woon looloot mu gunge ko kon loolu mën nañ cee dégg ne kon bu dee bëccëg te fekk kookaat xañ na mu ñeme fa kon mën naa toog bañ koo gunge waaye daal jëlee nañ ci Safiya mu ni dikk woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lixtikaaf ci guddi mu waxtaan ak moom te ba mu jógee gunge na ko dana dagan it ci kii lixtikaaf mu lekk mu naan muy nelaw yooyu yëpp dagan na ci moom waaye nag muy bañ di lixtikaaf ba rek mu bañ cee topp loxoom lekk gu ëpp naan gon ëpp wala tëdd rek fu mu toll di nelaw loolu bu naree am mu mënoon a toog këram kon def ko moo gën moo tax ñu ni dana dagan ci moom muy lekk muy naan di nelaw ci jàkka ja waaye ànd ak loolu lépp nag muy wattonteeg ormay jàkka maanaam di ko jéem a setal di ko jéem a ñoŋal bañ koo salteel ndax ay mbooloo dañ fay teew si dafa julli lépp loo xam ne nii ak xet gu naqari la jàkka bugg ko wala loo xam ne nii dana indi ab taq-taq wala tilim wala ñàkk laab ci jàkka ja loolu des ko koy tere kon yii mooy yi nga xamee ne kon dagan na ci kuy lixtikaaf mu def ko kon lii lañ leen indi loon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon tey ñaari tomb yooyu rek lañ indi woon mooy liñ sopp ci kii lixtikaaf mu def ko ak li nga xamee ne dagan na ci moom it mu def ko ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf